حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi ziarat baax fas yéene ànd ak jëwriñ Néné Sow bokk ci waa kuréel kenn Serigne Touba nga xam ni ba liggéey bi dooree ba léegi mi ngi ci def na ci ay ati at xam naa ñu demal ko mu yëkkati ay cadre rek jëmee ci liggéey bi. waaw jëwriñ Ibra ñu ngi lay delloo ziar bu wér di la wax ne liggéey bi moom daanaka ba muy door ba léegi ñun ñu ngi ci quoi te Sëñ Touba taw féexal nañu ba chaque année dañuy gis yokkute gi donc yokkute gi nag moom Pastef murid la rek parce que ñun duñ ci dara dañoo yàlla daa def ñu nekk ci kanam di ànd ko suñuy mbokk taalibe ci njiital sëñ Daawur Ndiaye waaye daanaka lépp mbokk taalibe yi nga xam ne kenn gisu leen ñooy jóg jëf tey ji bu ñu demee ba man lii jàpp naa ne dimbal gu Sëñ Touba dimbali ñu ànd ak ay nit ñu baax moo tax ñu mën ko waaye du suñu doole du suñu kattan lépp nag day dellu ci sant rek waaw parce que ñun daanaka bañ ci nekkee ba léegi daal yokkute rek lañ ciy gis waaw te yàlla dogal na chaque année ñuy gën a yokk di ñaan sëñ bi gën ñoo kattanal ba lu ñu mën ren déwoon ñu mën lu ko ëpp barke Serigne Touba xam naa ne man nag samay wax daa bariwul moo tax dama koy daal di yemale foofu rek yeneen jëriñ ñu mottale ko. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk taalibe yi ñu ngi siyaaraat baax fas yéene ànd ak jëwriñ Baye Massila Ba nga xam ne liggéey bi ndorte ga ba léegi mi ngi ci xam naa mu yëkkati ay kàddu rek jëmee ci liggéey bi ak ci avancement bi mu ci gis at yi weesu ak bu tey bi nga xam ne li naan sëriñ bi nee na ni jëfi tayam ju ne day gàcceeli yu démbam ku teew ci bis bi nag xam ne loola moom confirmation nga ci am xam naa ñu jox sëñ Baye Massila rek. Ibra ñoo ngi lay ziar tey santaat yàlla ak sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax wax ci kuréelu kennal sëriñ Touba gi màggal première safar gi war naa yomb mën naa jafe mën naa yomb ndax boobu ba léegi ay at ñu nekk ci waaye comme ci sa biir wax ni nga ko waxee rek sëriñ Touba amul tànki ginnaaw fa nu jóge fi nu nekk tey li ci diggante bi lépp soo ko xalaatee yokkute bi ci fànn yëpp nag laa wax de ndax damay bañ ñuy dugg ci erreur amoon nan 4 nag daaw am nan 5 amoon nan 3 am nan 4 ren déedéet da ngay tàmbalee ci alxuraan ci fan ci nekkoon ca ban koy door ak fin ci yemoon daaw 33 kaamil ak fii ñu ci jëmaat suba incha allah mu leer nañ la 33 kaamil yooyu soo moytuwulee danañ ko fulaat ñaar nga xoolaat waa ahlu xasida taxawaay biñ ci am ak liñ ciy waaj nga xam ni bis bi yokku na ci fànn yëpp yokkute googu nag jar naa taxaw yokkute googu jar naa taxaw ndax yàlla buñ ci gis suñ bopp yàlla buñ ci gis suñ bopp du yéen du kenn ci ñun de maanaam sëriñ bi ñun bëgg-bëgg doo nga lañ ci am ak pas-pas liggéeyal ko yokk ko sëñ bay yokk ñun yokkunu dara ndax yor nañ ñu ñuy yokkee lii ñu jàpp ni mënoon ko yokk muy ay dërëm sëñ bay ñu ko jox kon yokkute googu dañ ko delluwaat ci sëñ bi di santaat sëñ bi di ko ñaanaat mu ñaanal nu yàlla suñ borom lii nii ñu taxawee di ko wax di ko dox ci penc mi muy kuréel kennal Serigne Touba ci premier safar bii ñu dema ba suñuy doom dinu ci aw ñuy toog yor suñu kurus di leen seetaan ñaari rakka ya ca Ndar fii dong la doore ay mbokk ay xarit yu bokk benn pas-pas ak benn gëm-gëm ñoo indi fi ñaari rakka yi ab sëriñ du ay sëriñ dajaloo indi fi ñaari rakka yi de kon kuréel kennal Serigne Touba gii googu xemefteef dong lañ ci am mooy yóbbu ko foo xamante ne dañuy dem ba toog suñuy doom teel nu ko waaw lii daal laa amoon lu ma ci sànni waaye nag li ma waxaat yàlla mun ci gis suñu bopp lépp Sëñ Touba la jërëjëf. comme ni ñu ko defee jëwriñ yi romb yëpp ñu fas yéene ànd ak sëñ Cheikh nga xam ni moom mooy safooru sëriñ bi daal ci liggéeyu wàccaay premier safar bi xam ne ay ati at fépp fu bagage mën di jógee lépp moo koy piraté yor baar bi waaw nga xam ne lépp day wane ni sëriñ bi manqué wul dara xam naa ñu jox ko rek mu yëkkate ay kàddu jëmee ci liggéey bi incha allah. Bismillah barke Serigne Touba barke Serigne Touba barke Serigne Touba comme ni ko Baye waxee rek maanaam ak cant lañ ci doole rek maanaam ay kàddu yi moom kàddu cant dong lay doon ndax mën naa ni gars yi tënk nañ wax ji yëpp li ci war a wax lépp wax nañ ko ba pare maanaam nag comme ni nga ko waxee rek safaaru sëñ bi moom day baat boo nga xamante ne si lu ma neex lay doon maanaam safaaru sëñ bi day yóbbaale lépp liggéey yëpp Serigne Touba moom ku ci woo bu nekk rek dafaa bëgg a dimbali comme ñun mënuñu sëñ bi dara du dul lii
dañ ci jàppee comme nii rek yor suñu daamar daal fu ñu woo daal ñun disponible na pour fu bagage nekk ñu jëri ko génne la génne waaw kaddu yi nag kaddu cant dong lay doon sant nañ trop jërëjëf yi bàyyi woo salaamaaleykum wa rahmatullah comme niñ ko gisee ci liggéey bi rek ci vidéo yeeg photo yi nga xam ne liggéey bi moom door na fii ci Ngaye Djité lépp ngir wàccaayu bis bi nga xam ne mooy premier safar waa kuréel kenn Sëriñ Tuubaa di ko màggal ànd ko waa Ahlu Xasida Ngaye kon ñu door liggéey bi rek tàmbalee ko ci ay secteur nga xam ne ñii ñoo yor lépp lu aju ci bili yi ak gaz yi xam naa ñu jox jëwriñ bi muy sëñ Maka ak Baye Gous ñu indi ñu ci ay kàddu rek. salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. jëwriñ Maka doon sàkku ci yow rek ay leeral lu aju ci liggéey bi nga xam ne yéen a ko yor. waaw salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ban sant Serigne Touba ci liggéey bi mi nga xamante ni dañu ko séddee ñu koy bége bu baax a baax di ko dund tamit nag maanaam bi ñu xëyee ñoo ngi ci liggéey bi nga xamante ni mooy li taaral bés bi fi ne nii pour l'instant nii ñoo ngi toll ci defar bili yi pour mën ko placer pour bu subaa xamante ni bu ñëwee rek dañuy mën a commencer liggéey bi waaw fi ne nii daal foofu lañ toll waaw fi ne nii ñoo ngi toll ci defar bili yi kon ñu ngi leen di santaat baax. waaw yéen fi ne nii ñu ñoo leen war a sant. waaye bu ñu gisee daanaka yéen a ngi feneen. waaw ñoo ngi fii mais ñoo ngi feneen parce que état bu ñu toll daal dañuy nekk ca loola rek bu ñu ko weesoo tamit demaat ci leneen maanaam amuñu taxawaay ba bés bi jeex. waaw di sant nag ñëpp nga xamante ni da ngaa bokk ci kuréel Kennel Serigne Touba waaw ndaxte ñoo ngi ànd bu rafet di liggéey bu rafet di ñaan yàlla liggéey bi gën a taaru daal ñun daal loolu rek mooy suñu mbégte moom li ñu dundee mbégte moom mooy na journée bi taaru waaw jërëjëf